الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيد الخلق أجمعين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عليكم السلام. mbokk jullit yu tedd yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di ñaan ci yàlla jotaay bi yàlla na ko yàlla boole ci jotaay yi mu nangu lépp lu ñu ci ñaan yàlla na ko sama borom ko nangu ñi ñu tudde guddi gi te ñu bokk ci te jiitu ñu yàlla yàlla yërëm leen ñi ñu ko seete it yàlla yàlla yokk seeni jël seeni xew maa ngi jëlu yooyu teg yu bàyyi ko ci ko teg muy Cheikh Abdullah la firndeel bu yooba mooy sunu ki di jóge dina maam li baax yàlla yàlla yàq damay ko yëpp jëmmam mooy jëmm ci ñaxlaay waaye mu teewal ci ay baayam ak i magam am njaboot yëpp ñu jël ñu yooyu boobu yëpp nag am leen bàyyi loolu di ko teg ci loxo imam ju maam du sell du sell lool muy imam fii di ko ñaanal moo naay doom yi yàgg nañu yàgg ci jiite yàlla doolu seen suuf fi muy borom dëkk ak ñi mu ànd ñëpp waaye di tëral loolu yëpp sunu maire la di Youssou Diop di ko ñaanal di ko di beneen jour sunu maire bu dëkk Alaaji Amadou Samb bokk ci yëmbal bu ñu bàyyi dara Samb tudd yëmbal jërëjëf maam moom ngi yàlla na yàlla fay waaye di ziar suñu dëkk Malika maam ak seen jiit leen yàlla na njiit li yàq di ziar mboolem koroon ci tànk bu ma ko toppee di la guddi waaye ngeen ne ma beral na ziar gaa yu set yi di gëj góor ñi ak jigéen yàlla na liy yàq ko sax di jël yooyu tedd nag di ko teg ci loxo Alaaji Papa Ndoy Alaaji Mouhamadou Laay mu yóbbaale mooy ak yëpp di leen wax ni bi la jotaay bu tedd la ba ma seet li mu ko wax ak teewaayam bu ñu ñaanee doy yàlla seede na ko man si ñu toll rek na yàlla seede na ko rek na ndax nit ku ne ak la muy dégg boo dee dégg sa kilifa mu ñëw ci li ngay déggee da ngay sant yàlla mbay biir yàlla see danaa ko ne sa xol kat te dina ko am alafaane yi nii suñu rakk am taxawaay jërëjëf fànn bi loolu yàlla na yàq waaye te dina Cheikh Gallo li Assane wax ñun seede leen ci taxawaay boobu nag mooy li ñu war kon nag boo ci nekkee
dinañ ne jërëjëf jërëjëf jooju nag mooy góorgóorlu ak mu nga tee may wax ni ku yéeg ci avion bala sa xel di dal avion ba daal am dé leen ma wax dugg na avion jóge ci Italie di defi ñaar France maa ko lay avion boo xam ne 2 heures de temps la war a def 4 heures de temps mu ngi ci kaw avion bi léeg-léeg mu ngi nii léeg-léeg mu ngi nii après que mu soog a France bi ma teer heure bi mu war a dal fekkee na ca aéroport waaye xam nga gaañ rek ñi mun mu ngi comme nga jëlee kii ne la même xam nga tuuti bàyyi laay moo nekk ci avion bi loolu yëpp a yéene la ndeysaan boo defee ku nekk ci avion sa bëgg-bëgg mooy mu tee ku nekk ci gaal sa bëgg-bëgg mooy mu tee kon alasan yàlla nga tee ay nag di leen wax ñu ngi ànd suñu jëwriñ moom rakk suñu jëwriñ moom itam ay mu jox mu ngi seet lu ñu bëgg rek mu nekk kon Idrissa yàlla nga tee yàlla nga tee ànd ak sama loxo sama Babacar sama Omar sama Ousmane sama Abi muy Mame Abdoulaye yàlla la yàlla baaxee waaw boobu am na lu muy teg yàlla la yàlla baaxee ñun nag léegi ma jaaree lay tàmbali am taxawaay ci diine ji am taxawaay ci yëpp ko yàlla suturalee mu dem nag soxnaam génn àdduna ginnaaw loolu ci sunu xol bi ñëpp la dal kon nag ñu ngi lay jaar di lay di ñaanal ko soxna yàlla yokk ay leer ko man yàlla délégation bu mag bu baax yéen ñoom itam jërëjëf waaye guddi tey si bu bëgg ñu def ko sànni tàcc sànni tàcc la bëgg tey li gaa yi naan dem ba jeex tey la tey yow ku la ci xool loolu ok xam nga yuuxu bi yëpp leeru tàmbale la bëgg te ñun sunu ñaari waaye baax kon mbokk yi bala may jàll ku nekk sant yàlla suturaal na la yaa ngi yàlla suturaal na la yaa ngi gis yàlla suturaal na la yaa ngi dox am loo xam ne ñëpp yi yàlla xañ na leen ku yàlla may lu mel nii nag te si gëm nga daaw ak ren ba ca tey am na lu yàlla jëfandu na ak jaam yi muy mën a ko mucc yow fan ngeen di nag sa xamoo ndax li def ci gis wala ci guddi gi di nga ko fekk wala déet dama bëgg ñun ñëpp ñu jëfandikoo sunu xel faatal sunu loxo dagaan kii da xam bëgg mu ngi ci ñun ya'lamul jahra wa akhfa
الفكرة وعرفها كنت نيجي من أمر الله لو خليك أوقع يقول وهي أمر الله ومتقرر دورنا مين تفكر زي ما نقول يمكن أن نقول بايدين دول ذكر ولا كم أفعال أكثر فقط ما يقول وأن أتحس من النوم وأن يتحس يجب في الكتب يقول الأصل من نتيجة كيف نكتب يا لمن أنت تجيب تقول أنك ndax am na ñoo xam ne ba ñu juddoo ba léegi musuñu koo wax billahi moo tax ay jullit lañ waaye dañu mu mën am na ñoo xam ne musuñu koo dégg dañu tëb am na ñoo xam ne musuñoo gis kuy wax baat nag lañu ko ak doy man lañu sama soppi la sama xam ba taxawaay bakkat ci suñuy wéytu yàlla na yàlla la ilaha
lebal leen ma ko rek lebal leen ma ko rek xam nga lu ma nax papa dafa léegi dégg ko mu leen jël wax ak ne ko la ilaha illallah moom mooy sama dignité en tout cas mu géré rek ñu am satisfaction. waaw waaw waaw. ngeen bañ ma fay nekk mu dégg. et deux. La ilaha illallah. maa ngi leen di ñaan ñu toog ci dëgg wax ma nag bu leen fàtte waaye toog leen laa wax ba ci kanam mën naa demal sax gaa ñi war ñëw mbégte mu amul fu mu yem amul fu mu tàmbali waaye amul fu mu yem waaye mbégte mi dafa am ay sabab fan ko wax bokk na ci li ko war ñi jóge tàmbali ñëw ci seen dëkk bu ñuy wax yëpp muy suñu jigéen baax yàlla boole ne am na ñu yu teg yu set yu yëpp bu dul tur bu baax nag ko yàlla jox li lay yóbbu àcce mu la ciy xirtal nga ànd ak moom ci tool bi te fa mu la andi neex lool ci yéen bu amee ci kër gi baax kër baaxeem da ciy gënal kër gi ba moo tax ji waaw ah su ma wax parce que dafa baax mais ci la ñu loolu mu fi baax dafa ni jigéen bu ci kanam ndaw ci suuf la kër ci kanam da koy gënal kër baax da ngay wax lay ba leer waaye fekk na kon affaire sunu jigéen ñii gis nañu ne fii ñu ne moo leen gënal Cambérène gën waaw dañu ne boo leen doon tuut yëpp teg ku ñu gañewoon naan leen kenn lu dee du lu d'accord
xaaral nga def boo ko ñëwoon kàmbalee tey moo ko gën a waaye nag bala set jëloon ñu ñëpp ñëpp ko bokk amoon ñaar di nga amoon ñett ko amoon ñett di nga am ñett ah dégg nga yow candidat jërëjëf waaw ana maa ngi koy def man de amoon man de su ma ko ma ngi jëmu ko moom mooy dëgg ah maa ngi lay def am na waa jëmbal ñu nekk kàmbale ñoom it ku leen doon delloo ñu bëri am na dëgg yal na yàlla bàkkee conditeur loolu bokk na ci li tax wallaay yàlla tey waaye nag tax bokk na li tax it ma mbiri mooy njaboot gi dañu tudde seen bopp ku jaxasoo mooy tey naa waaye nag ñëw ngeen ci dëkk boo xam ne kenn jiitu leen ci topp seen bopp la nag Serigne Ablaye sopp ko dafa jur ay masaba yu kawe waaw sopp Serigne Ablaye dina yëg ci sa masaba bëgg nitu yàlla moom rek mooy mbir mu ñu mën a defal yàlla man li ma ko sax dama ni bëgg nitu yàlla moom rek la ñu mën a defal yàlla moom rek waaw maa jël Moussa Seydina Moussa dafa jàkkaarloog yàlla di wax moom yàlla ne ko Moussa balaay ndax xam nga lu tax ñetti Moussa ne ko déedéet mu ne ko ndax xam nga cër bi nga am lu tax ma jox la ko Moussa ne ko déedéet mu ne ko da nga bëri yéegul ne ci sama jaam yi te dem ci sama njaboot moo tax ma tegee ci day téye leen ko ne ko nag léegi maa ngi lay laaj yow loo ma def Moussa yow loo ma def Moussa ne ko yàlla man nga julli mu ne ka lay nga bëgg ndax julli bu yokkal xiyaane day lay doon avocat lay doon ci yow yaa ko bëgg mu ne ko man lay woon mu ne ko àjjana nga bëgg moo tax mu ne ko maa ngi sooxee mu ne ko da nga bëgg mucc moo tax ngay tax mu ne ko maa ngi topp sa pour yu selle mu ne ko leer nga bëgg mu tax ne fekkante ni yàlla kon lan laa la mën a defal ba sa sundal yàlla ne boobu bëggee defal na lu muy yëg da ngay bëgg ku ma bëgg da ngay bëgg ku ma teewal soo ko bëggee rek ma teewal kon sax concerne lan lay wax bu fekkee ku yàlla teral bu baax nga bañ ko mu fi ah waaye bu fekkee ku yàlla bëgg boo ko bëggee dama ni yàlla suturaan am déet mama mooy na ko yow dem ca Moustapha ba muy riya lay labul mi xalaat yéen ñëpp xam ngeen la ma ak gannaaw ak la ko doon am na benn ci bi ñii dox ko ci yàgg ci bi nag Moustapha ne ko lu xew mu ne ko fii laa ma bu ma jiggee benn fan dinaa raskan ni karaw di jege bu jegee xel bi mu laaj moo tax maa waaye mu introduire mu soxla bëgg pour que di kër koo xamul mu ko fa dem da ngay nuyu borom kër gi ca asala asala bi ñaari vakiya lay bay no sawa assalaamu alayka ak yow na muy wax lay barakaat ba mu jeex kon nag duggal ca duggal googu nag ak fa mu jaar dégg ngeen alquran nag ñi dafa
ما ضل صاحبكم وما غوى وما يتصل الهوى ان هو الا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو امتحان وصبر وهو في نصف الاعلام ثم تضل وكان او في او ادنى واذا تقطع الى ربه ما هوى. لا اله الا الله. لا كسب الفؤاد ما ngay ya dem nga lépp lu yàq ñu tuur mu wuti ko mooy mu def ko gas war na ko àjjal war na ko bëgg na ko nekk yàlla ne xoolal gis nga àjjana ji li muy taaroo liggéey ku la topp rek tolli waaye gis nga safara ci ak ni mu ne ak jaay ku lu nekk ci police dama ne teewal ñu moo ngi gis ci jëm bi mu wax Moustapha ni baax mu ne ko léegi nag yow lay tudd yàlla yoo xam nag mu ne ko yow lay tudd ñaan man loolu laa ko ñu bëgg mu ne Moustapha di ñaan foog lu Moustapha ñaan dafa ne allahumma arzuqni hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba amalin yuqarribuni ilayka. Kuma toll. Salaamun.
papa la promesse ci faamu bu papa ci maamu maamu la ma ñëw ndax xam ngeen fi ma toll maa ngi ci ku bëgg ku baax xoolal jërëjëf tey naa mos a bàyyi li bokk looy way moom laay way ko bokk waxee way ko ñooñu ñëpp laa wax aaya wala kéemtaan yi yàlla woon Rasulullah ci la ñu nekkoon doon baaxee waa ànd ak lu nekk yàlla def léegi laa jël loo bëgg mu fa bàyyi allahumma rzuqni hubbaka ayya lenn rek laa bëgg dimbali ma rek ma bëgg waaye yem ci wax xubba man yuhibbu dimbali ma ku la bëgg ma bëgg waaye su ma tey wax xubba amalin yuqarribuni ilayka dimbali ma ba nga xirtal ma ba bëgg jëf joo xam ne su ma ko jëfee rek dama lay jege amul sikk amul sikk ne Seydina Baye Abdoulaye ci papa yàlla waaye nag ay maqaamaam wa maqaamaat naalaha mundu qadim zaman ay mayam ak martabaam jiitu na ak ganeen yàllaay borom kunkunal na njiin mu sam fa diinin ci der bu ñuul waajalal ko fal ak laay sarif te naan ko seedeel maaniya dëppul wax leen ma di ko wax dina wax dafa yàllaay borom kunkunal na njiin mu sam fa diinin ci der bu ñuul waajalal ko fal ak laay sarif te naan ko seedeel maaniya yàlla ku siiwal ku seen morom li ma mu feeñal ko ngir jëm maa ku siiwal ko ngir ay merom damay ay fa xol merom kal isa sa xol
siyaari na moo di aar demul siyaaru surtout aar ba jéego ni ay darajaan jiitu na aar minal xabibi rabbina yaa kon maa ngi bind ci loolu maa ngi ci bitti ba wax naa la ni bég naa ci xale yi ne nu téye du demee waaye bég naa ci ñoom bi ñu tuddee seen bopp Chérif Abdoulaye moom soppeeku yàlla. beneen bi ci def am na mbégte bi way bég naa ci li ñu jël jàng yi andi ko yëmbal mooy place bi ñu ñëw tey dëkk bi di yëmbal man bég naa ci waaw dinaa la wax lu tax. may leen ma ñëw may leen ma ñëw dama dama fekk ci njëriñ ñëw nañ ci dëkk boo xam ni wàccukaay la ministre yi maamu yi fii la ñu dëkk ministère ni maamu fii la ñu dëkk aha yëmbal bokkul ci waaye yëmbal sax ngeen xëy na ne lii la bàyyi lay tàntoo waaye yëmbal waaye la ok tudd ngeen ko dafa ni waa yëmbal bari ngeen ay yeneen it la bàyyi ay saako saako waaye yëmbal waay yéen a ko jëmal ci maamu laa Allah qul in kuntum تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله بالله كنت تجنب اليمين ويوم البرد الحين يطلع بعيد ما يوم الواحد فكيف من البدن فكيف من البدن ci suñu diggante soppi Rasulullah yeneen sa yàlla ci waaye bëgg yëpp moo leen daje bëgg xarit Rasulullah moo gën ba xoolal sama nit man sama gaa ko bàyyi sama ko comme soo koy ñaan ci ci yàlla kon yëmbal bari ngeen ay ñeneen it la tay lay daaj ma ne koo mën a dëkk nga jël ko ko yàlla labee jënd yi waaye jël ci ku muy bëgg mooy xëy na foofu nag la war a yëbal am waaw loolu moo tax nag may laaj lan moo nekk ci ginnaaw lii lan moo nekk ci ginnaaw wax bi ak lan moo tax bu ñëpp mosaan toog ci kii bàyyi waay bu ne ñokke fii jiir ba la muy jëkkam mu tanaan alway man lu war a loolu
gàncax la xam nga sax tey naa nekk yónnee fa day côté waxam day côté waxam yónnee day tënk waxam kon nag foo ñu teg ko de comme nag dinaa ko wax lu war a si waaye dinaa la wax ki ko teg ko de wala li nga waroon ak ki nga doog a doon bokkul maa ngi bëgg sax dinaa leen wax loolu jëmbal askan bi waaye dinaa leen wax ku décoder waxu yàlla waaw maa ngi bëgg a ñëw ah ñu jëmbal waa jëmbal xam nga lu waral lii bokk la ci ko décoder li waral lii dañu am mag ñu muus laay muus te wax ma muus nii de muus yeew waa kay ñu ne mooy muus lan mooy yeewu ndax yeewu mooy bari fexe ba dajale xalaat ndax yeewu mooy bari fexe ba dajale ay nit léegi inna lillahi ibatan futana billahi taraku dunya aw talaqu dunya wa إنهم نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطن لم السلسلة جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها ما من الواحد نبح كبير يمكن إبادة الفطنة للمعنى بل أيام نموت يجيب يمتنون الكئيس من دام نفسه وعمل لما بعده نيكي موس بعد موي كيغا خامي داي خلاتي اك لا تي نارتي واي سان كومبريت موي كو خامي لا يا تمون جوكو خلاصو صح تي دار ba pare nag mu yaakaar ci yàlla lu ñu demal ci gaañ yu baax yi nga am xel Yuusuf xam ngeen gaañ yi nga xamante ni am nañu xel bu ñu ko seen xel xam nañ ne àdduna day na la tax ñu ne jëg ni man daan na suuf ki am xel mooy ci mën tekkale xel ko wàcc la waaye boo tàggalee ba fekkee ni noot la yàq la loolu la jàng ciy digg ci sa Yuusuf ba ak soxna Aziz qaalat imra'atul Aziz الآن حصحص الحق أنا ضربته عن نفسي جلدني وإنه من الصادقين فقط خمس من يوسف وكتابه ويقول الكيف من كتابه فارغ نص بعد النوحي فيوسف فقدين والمياه تقدم نكتب النوح جانبه pour récupérer le Yuusuf waaye Yuusuf dëgg ci biir dëgg bi ndaw si fexe na ba tëj na ko normal ko di yàq dara dëgg moo tax ci biir am na dossier yoo xam ne kii la war a leer parce que daf ciy am solo ndax am na tuuma yoo xam ne teg nañ ko ay bor ba yàq seen ak mu kii waaye am na dossier yoo xam ne alaaxira na leer xoolal Yuusuf yàq nañu dara parce que lu jël ko ba ka defal jàppale kon la ñu bëgg moom dégg ko la di continue jamono ngee dox lu ne xew na ba ñu xëy nañ ñu gis rek lexal ñëpp ko yëg mooy ñu daj nit ñëpp ndaw si mel ni ku jëfut ndaw si taxaw ne leen fekk leen sëñ mu leen na dëkk ci leer la tey gis ngeen waa ci bu baax man mii maa ko doon baax coow li muy bari baax man mii
ne gees ne li su yow loo wax wala ne su ko maa mu tarbiku nafsi inna nafsa la ammaara bis-suu'i mu ne man ma defar sama bopp mënuma defar sama bopp ndax fekke ni dafa yéex ndax lu bon rek liy jigéen ñi fekkee boobu nag moo ko topp ni moo tax mag ñi ba ñu xam ne fekkee bi day lool ñoom fara ko dunya dañu fàtte àdduna dañu bàyyi àdduna masalu dunya wal axira ka masalil mashriqi wal maghrib كلما ازددت قربا من هذا ازددت من الآخرة بعدا gis ngeen bu ma lay jox exemple ci adduna ak alaaxira mu ngi mel ni tey ko xatam boo nekkee ci gis soo mujjee penku yaa ngi gën a sori sax soo mujjee saw yaa ngi gën a sori penku mu mel ni diggante Malika ak Cambérène yëpp la nekk ci diggante boo tawee ko ci Cambérène yaa ngi gën a sori Malika boo tawee ko ci Malika yaa ngi gën a sori Cambérène kon dafa la bëgg a wax adduna ak alaaxira bu adduna feexee ci sa xol yaa ngi gën a sori alaaxira du nag ñi am xel nag dara pour yàlla na ko ci adduna te du fàtte adduna ndax bu bëgg a fexe foo dafay bàyyi adduna seen maam sëñ bi amoon na dama laa xëy na dafa ni wa man araada an yakuna ma tabain lii falyakun ci dunya ku ma bëgg bopp bàyyi lay neen ku ma bëgg bopp bàyyi adduna boo demee yaa ngi wax laa ilaha illa allah soo bëggee xam mbooti laa ilaha illa allah mun na nga góorgóorlu ba adduna ko mu fekk xol bu adduna fekkee xol bii doo xam mbooti laa ilaha illa allah alors dara ko lu bëgg adduna bàyyi adduna nag waxuñu la bul am kër bu rafet na leer waxuñu la bul am oto bu rafet waxuñu la war takke ci soxna yi na leer am leen kër yu rafet waaw yor leen ci oto yi takk leen ay soxna waxuma soxna ay fakkeleen ay soxna yéen ñëpp dala xat rek la kat moo xew xam nga ma benn góor wax bés ma téléphoné ne ma sëñ Cheikh xam ngeen ni toj ngeen dëkku Abdou Ndoye nu mu tuddati Mbaaw ma ne bari nii dafa rage Mbaaw ba tey bu ne waa am na lu ko waral nag ma ne naka la ko waral foog na ko fa nekk moo ko bañ ñu rage Mbaaw léegi nag ci xalaatu yéen képp kuy jàngoo te dinañ la génne mu war a jàng nekk lu muy soxla. kala ko doon yaa jàng ko danañu àdduna mag ñi laaj li tax àdduna jàmm Sëriñ Tuubaa ne ko bëgg jekk mbooti laa ilaha illallah fexe ba bëgg àdduna balay ma ne kam te gaaw benn la ngay béew mujjul na daa mujjul kan sëppul àdduna balay ma ne kam te gaaw benn la ngay béew mujjul na daa mujjul kan ba ci yàgg mu ne tegal ak lu leen gën a ñaaw la doole bu koy bëgg daan leen seet gaañ ku yor oto bu rafet wala kër bu rafet
kon yëngu leen ñeetaan ci dunya jëy ba dooleel ko dina mbaa dina njuy dunya du kër bu sax bu ko def jëf leen jawabulu baax ngeen tey lii may wax ak ñun di ko benn ak muy ay woy billahi la taala dama ne dunya du kër bu sax bu ko def kër waaye man wax lépp am na solo waaye dafa am benn wax ci wax foo ko jëlee képp ko jëlee ak foo ko jëlee ak foo ko jëlee boo ko la waxee dégg nga ci wax bi foo mu jëlee wax bi foo mu jëlee wax ci fa la waxee bu ma la waxee wala li nga xam ci wax dafa ñu ci xel lu ci war dunya lu ci tur xoolal lool ma ñëw nekk yéen sama nekk ma dégg ngeen wax maa ngi ci àdduna moom lu laay xam ni ci xel lu ci war dunya dama ni ci xel kon waxoon naa la ci moom loolu mu ne ci xel loolu ci war dunya lu jiitu waroon la fay dina jotee gaa ok jox ko li nga dépassé waaye nag comme que ñun nga téere xam lu ñu bari xam ndax baat yi mu ci biir mu ni adduna dafay marché war doole dafay marché wul moo war nga ci topp naa dama loolu ko téyam naa mooy ci daawul xaya pour ngeen xam adduna du tus day naxe day wax dëgg imam nee na si gàttumaat buur la woon bu beew bari alal bari baba lii boo xam ne amul ci ak posé question yi jàmm wax leen ma àjjana lu mu nekk sànq yaa ngi wax ni àjjana nekk àjjana am na ay am na ay xeeti pour am na ay xeeti naan am na ay chambre climatisée am na ay jongoma yoo xam ne la def na fu ne il faut ko def wala jaar xoolal lépp loo àdduna gars yi wax ko ma créé ko ci àjjana moom di mu defar jigéen ñoo xam ne ay jàkkaarloo kenn mu leen di fekk ñoom naan yu yéeme yu wuute pour yu bari yu wuute lépp ni ci biir pageen foofu la xoolal ñu war ko indi leen tey mu war ci tukki tey mu ne ko nokki mu jël woo moo tax mu ne dafay mas di war boole ku koy mas ci wut moom waroon na ci baaxu لماذا لما تحصل نقول لطخ
mu ne dinañ may soxla tey d'accord na d'accord na d'accord na parce que ñett ngay ceeb def nga ñett bu dee benn day ndaw def nga ñett kon nag kenn ki bu ngay def naa am rek moom waaw xalaat léegi ka bii ku ma toog ah ndax àdduna du kër billahi xam nga lu tax ko parce que projet yi ñu am ñun ñëpp bari na dee ñu ci bàyyi pour ñu àggal gis nga nit ku ci am projet mu àgg déedéet du am parce que tey moo tax ñun ñaar ku ci nee dina dugg fa dem jëm na ak koo mën a wax ci foo mën a dugg wala kuntum ci buyuutin mushayyada dégg nga waa gars imam ne nag ana anbiyaa yi ñu ne waaw mu ne ana awliyaa yi ca toppam ñu ne waaw mu ne jaar xam nga ñu ngi leen wax nañu pour mu attirer sunu attention mu ne ana gaa yi réeroon yàlla la tey leen ci dunya bi te tey ci farko yi di farko ne raw mu lii kàpp ñu ma wax way wii di bàkkoo meloo tur ba laal na ko lenn ci ay politiciens doole ci leen yàlla ala bu ñu defee ñoom ñooy yàlla di jàngati rek di jàngati rek di def rek waaye gis dina ñëw laal na lenn ci ay sëriñ yàq naa wax nit yàlla ñu sëriñ lañ waaye sëriñ la ñu yàq nga bokk ci famille mel ni sëriñ Mbàkke laaj soo mu doon sëriñ sa la tax ñuy wax sëriñ nekkul ci yow léegi nag organisé wu nga am nga fexe ne ngay dana ko boobu fexe am ñu la ko ñu naan yaa bari doole nga naan waaw ak ay kenn rek am inna batsha rabbika kooku rek moo am doole imaam bi di xeex ñu alal ak moom di sax leen di nguur yàlla mu ne Abdoulaye mu toog rek di ko
ci ko ma ñëw ana seen waxtaan waaye xoolal ñooñu ñëpp nañu yóbbaale nañu yóbbaale baax na ñoom waaye nag am na loo xam ne moo décoté léegi boobu mu xool na xir nga dëkk ci ka décoté ci ka décoté ci décoté waat mooy góor gi nga xam may leen ma ñëw dama ne ci ka décoté mooy góor gi nga xam ni dafa ne mu xeet xool foo bàyyoon fekkoon tànk mu jël tànkam teg muy dem muy sunu wajur imam Mouhamadou Bakri moo décoté ma billahi moo ko décoté dinaa la wax nu mu ko décoté bala ma koy wax taxawaay moom la doomam doomam sunu xarit sunu doomam li tax ci suñu leen si moom nga may jeex mu ngi fa nekk di la koy woon na ma am lu ko diis lool ndax bi day def ma ne que ñoo la fa nekk doom jooju laa moo xool baay bi nga xamante ne moo nekk di wax dinaa la wax dinaa la wax ci kanam nit def na ndax lii ñu toll moom xam la ci ak bii ci la ay pour ngeen xam ne ki décoté moom ndax mën naa nekk ñu giiru laa yëpp te néew ni imam ba xëy man mënu ne jërëjëf mënu ne giiru laa yëpp mu doon dina ñu imam ba xëy nekk moo tax doom bi dox moom yoon la yowali bi yaa ma xaral ko dama xambal nga jàng Serigne Jibril ba loolu wala yowali bi yaa ma xaral ko dama xambal nga jàng Serigne Jibril ba أوتمان كجابك كريم جبريل بنور كرم ولا يا والدي يا مكان الرحمن خما كجابك كريم جبريل بنور كرم يا مكان الرحمن وانتم جوكم يبقى نفهم منك يا مكان الرحمن موي كوبا كوني خمسة كيلو waxuma nag yeneen yaa jërëjëf yaa ma xaaral pour man. ba léegi muy nawa ba nga yëg na lëndëm nga koy nga teg pour yéen a ku am lay mujj bi. lëndëm sa jeex na ci tey pour yéen a lu am lay moo ka bés ba ñu dëgër. li nga xam ne moom la tudd waaye dama ne dara ci jàkk yi xool fa bàyyi doon taxaw yor ni am wax ma dugg rek ci taxaw ma ni min ba ba jëli na di ma naa jël salaatu na tey mën ngaa yati ila لا تنتظر سيد من كان يهدي إلى صراط وقد كان محمد صحيح مصبح حسن في كل شيء بالله dafa am ñu ku leen sant présenté leen ku bëgg baax nan la soo koy taxee lu baax lu ne jërëjëf lu baax lu ne luy jëriñ nit imam taxee boo ko joxee nga tax ak lu leen wax dama ne lu baax
loolu ne luy dëggal ci adduna di nga defal Allah boo ko joxee imam fa fekk imam Baqi dul amaana aati waaye fasuuqun abiisun tayyibul xawli imam am na ku jiitu te kenn jiitalul waaye loolu dañ ko yaaw ndax dégg ngeen am na ku jiitu te kenn jiitalul la waaye mu imam mun la tam ko mi dañu nekk yaaw waaye am na ku jiitu dafa dagal ci yàlla waaye mu imam daqiqa dafa dagal am na ku jiitu dul amaana amul looloo kenn wóorul waaye moom dul amaana am na ku jiitu waaye aafis am ko mooy maanuul waaye imam xoolal dafa maalu waaye xoolal am na ku jiitu te dëgguwoo jërëjëf am na ku jiitu te dëgguwoo waaye imam sax tuuxul li may wax génn ko gën a atal dama ne am na ku jiitu te feguwoo say dossier mën nga seet dina ndax moom waaye imam Afif dafa fekk waaye xam nga lu gën a def ca moom tey jii pour xaw nga def ci su waxee nga yëg ko mooy sa xol yëg ko su jëfee sa xol yëg ko waxtaan bi ma laaj kii kan mooy nekk kii kan mooy nekk parce que ban école la génn yéen a ngi leen di dugg gars yi non soxla ngeen ci kër waaye maa ngi ñëw loolu laa wax. dama ni kan mooy nekk ak ban école la génn boo koy sox xam nga lay wax li baax ci maam yi daal buñ la laajee imam ban école la génn ne mu ngi génn ci école xayma waaye nag waxoon na la maam laay moo découlé yëpp nee naa la fi kenn mënul tànk gannaawal imam sax loolu rek bur yàlla ci maaga kooku nooy bur yàlla di xéewal bilaay bur yàlla ci
léegi la xale yi wax bi ñuy ñaan diine l'islam am na ay jëw li muy koy yàlla mooy li day woore ci parte ak looloy
wax yu bari yi sax dama ci topp yu bari ni way yu bëri képp moom di am doxe waaye xam nga ci aba kabir def naa ni yëngal ñu ñu fàtte te amul ñoom yemane bàyyi laa ak ñam boole sax mbooloo bi ñu mu xattamal imam sa booba soxna si biir nit maa ngi leen di dund ñu mu xattamal boo demee ci parti ma nga ko imam te liggéey ci diine ji ba ci yàgg dañ xam lay wax ba mu ñëw nag imam dañu bëgg nga tëj mu ñaan boo xamante ni ku géewu laa yéen dajee ci ñu ñaan yàgg kii ma def ma topp imam ne waaw parce que gën la bàyyi ko ci fekkul islam bëgg ci man nee na dafa wundaalu xeet xool xeet yi waaye gisuma lu mu ko yaakaar ak lu gën a tax ñam ci nga xam ne ci sa ëndi ba mu koy jëli ba mu koy jëli fekk ko fa ñu tànn ki ñaan ci kër jox mu ànd ci bi muy demee fekk daje wu ko ci imam nee na ñaan kooku mooy allahumma najjina ma'a wala tuhrikna ma'a al-hadiin sabab lana wa busra imam Mustaqim nee na imam nee na ma jël ñaan ko arab ku ne ñu dëgg ci te arab ku nekk ay baatinu baatillah nee na waaye bàyyi ci suur ni ma jox ñoom ma jox ci tolloo ko ndax doo mën ci waxoon na ñaan ko nangul xajul ci imam bi ñu xalifa te tax na naa allahumma
رسول الله صلى الله عليه وسلم على ما كلمنا سيدنا yàlla bu kenn ko wàccal mu ñaan ci sama mbay lay xel ak njabootam waaye ci nag saabaan ya tëdd ci suñu bàyyi sax yi am na yàlla doon leen gars yi xam ngeen ko bëgg bu kenn toog yéen papa Mbaye sax man sax may naa mu gaajo moom mu ma du lay pour que tey yéen ñii ma jéem a sax ñii wii seen micro bi tiima leen ma ko ñoom ab lay xaar seen et donc